naa la laaj benn question aaw ak ñaareel kan moo gën a jonge aaw ak ñaareel nag moom yaa ngi dugg ci demen de man de moom bu ma la fenul maa ngi ci aaw de laa nekk nii ci aaw laa nekkagu daal ñaareel moom nekkagu ma ci waaw aaw yi moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñuy toppatoo te ñu ngi sonn ci ñun daal moo tax moom dañ leen jox liñ moom ba ci kanam waaw noonu la demee. fas nga yéene wut ñaareel wala fasoo ko. ñaareel waaw parce que yéene naa ko wut nag waaye ca kanam a kanam waaw ca kanam a kanam lay doon waaw. merci beaucoup. waaw ok soxna si kontaan naa trop macha allah. man ñetteel laa waaw su may faral aaw yi laay faral ñaari moom waxuma ak ñoom leen aaw yi de man ñoom ñooy sama xarit rek ñooy sama doomu ndey waaw. man ñetteel ñaareel mooy doon xaritam. waaw xëy na ça dépend rek waaye daal man daal aaw yi laa faral waaw ndax sama yaay aaw la kon aaw yi laay faral waaw. est-ce que nekkul ni ñu ne ñaareel xaritu jëkkëram moo tax nga faral aawo yi. déedéet sax buuru këram moom booy faral daal faral ko ndax moom mooy buur moo boot ñëpp waaw moo uf waa ji moo uf njaboot gi waaw. lan mooy defo aawo yi. wax dëgg yàlla aaw yi moom daal moom wax dëgg yàlla macha allah daal macha allah waaw. defo ñaareel yi. ñaari de moom dañuy jaay jonge farax rek la ñuy jaay xëy na jonge wañ de benn ngi nii sama côté xam naa ba nga waxee ñaareel yi la faral waaw ñoom da gis nga ko noonu la ñu def doo jonge de ñoom ñoo roor loolu rek lañ fi nekkee waaw ñoom daal foo leen fekk ñu ngay jonge waaw. tey mën naa la laaj aaw ak ñaareel kan moo gën a jonge. yaa ngi indi loo xam ne mooy loolu de damay bañ ñu mere ma de non aaw du morom ñaareel moom waaw aaw moom mooy loolu aaw xam nga man xam nga ma si ñaareel dara mais aaw moom daa baax moom daa jonge de aaw yëpp a jonge waaw. ñu naan ñaareel xaritu jëkkëram lan mooy waral. loolu dama koy dégg ñuy wax rek de waaye man xamaguma ci dara xam nga loolu moom mënu ma ci gisé moom. bu amee ñaareel sa xarit lay doon. comme aaw bi rek dama koy def comme aaw bi rek loolu laa koy def moom xam nga dama leen di yemale quoi waaw. yaa bay dañ lay laaj aaw ak ñaareel ñan ñoo gën a jonge. ñaareel moo gën a jonge waaw. ñaareel man ñaareel laa loolu moo tax ñaareel moo gën a doon waaw ñaareel la moo tax ñaareel yi ñoo gën a jonge waaw. waaye daal ñoo gën a mën a toppatoo seeni góor daal. gis nga dañuy toppatoo seen góor bu baax waaw defar ba mu baax ñaareel daal moom laa gis ne moo gën a jonge xaw ma nag aawo yi moom ñooy ndeyu kër gi waaw ñooy ndeyu kër gi ndax ñooy defar yëpp ba mu baax ba ñëpp ñëw fekk leen si biir waaw. ndax suñu defar woon kër gi ba ñëw fekk leen si biir amaana kenn du fi ñëw waaye ñoo ñëw defar après ñu door a ñëw jàppale leen si kër gi waaw. jërëjëf aaw ak ñaareel kan moo gën a jonge. aaw gën a jonge de ndax man aaw laa am daal aaw daal fi mu toll nii man mooy sama lépp daal yaa gën a xam daal maa ngi ci aaw yi ndax ñooy ndeyu jëkkër oui à part aaw daal moom mooy loolu ñoom daal ñoo fi ne. yaa ñaareel wala doo ñaareel. xaaral ba ma tàggoo rek bu ma tàggoo daal bu ñu ma joxee ndigal rek ma ñaareel quoi yow baa doo ñaareel xanaa borom kër ga aaw buuru këram. aaw mooy borom kër gi. waaw mooy borom. yow nga lan nga si kër gi. nga si kër gi. lan laa ci kër gi li ma doon ci kër gi moom xam na ko mais en tout cas daal moom daal xam na ma xam rek oui. mooy faral di dégg ñu naan ñaareel xaritu jëkkëram lan mooy waral loolu. waxi olof la rek xam nga kenn ku ne moom bu ñëwee rek fees booram moom mooy loolu da ngay daal di wuyoo sa tur quoi waaw xam nga boo gisee jigéen ñu koy gaaw wutal wu jëkk affaire yooyu daa ñëw rek maanaam daal dañ koy doyee defu ko mais boo ñëwee fees dell sa place sa jëkkër du xalaat keneen ba koy takk quoi waaw. aaw ak ñaareel kan moo gën a jonge. xanaa ñaareel xaritu jëkkëram boo déggatee ñaareel xaritu jëkkër ja rek lay doon waaw. lan moo tax aaw ñaareel yi di doon seen xaritu jëkkër aaw yi nag. aaw yi dañoo nekk fa nag dafa metti nag gis nga aaw nag bu ñu waxantee dëgg moo fi nekk ba fa dara amul aaw dafa dund lu metti nag may wax ñaareel yi ñetteel yi ba ñeenteel yi bu ñu fekkatee seen aaw nañ ko jox cër ndax aaw lu metti la dund si biir kër gi ndax bu ñëwee day fekk waa ji takkale yow dara aaw toog rek di muñ te yàlla tax mu metti aaw teg u famille te yàlla rek tax dund lu metti nag aaw dafa jër a jox cëram aaw yaay la aaw itam nañu xam ne yaay lañ
boo déggee ñu naan aawa yaay yaay sunu aawa yaay sunu yaay aaw bu baax la aaw yëpp a baax nag kenn bënut waaye nañu gën a góorgóorlu rek ñun jigéen ñi waaw. gis naa aawa yoo xam ne ay yaay la ñuy doon mais ñaareel yi dañuy bëgg a ñëw jël lépp moom moo lépp. déedéet boobu moo war a jël lépp moom lépp ndax kenn moomul lépp di jël lépp yàlla rek moom lépp moo am lépp soo ñëwee koo fekk mu toog bàyyi ko mu toog toogaayam yow nga ñëw toog sa toogaay rafetal ñu rafetal ndax sëñ bi ñoo ko bokk te mënuñu ko seetloo kenn ku ci danga ciy jël li sa wërsëg kan nañ rafetal rek nañ rafetal jërëjëf yàlla yàlla yokk seen liggéey yàlla yàlla barke seen liggéey da leen ko def nag mu rafet ndax parce que média nag moom mooy tasaare waaw nay tasaare yu baax yi rek yéen daal leen dox ci baax yi waaw di ko dox di ko wax di ko tasaare safaani nag moom ñu di ko nëbbalante tey yeddante pour ñu bako ndax safaan amul njariñ jërë ngeen jëf. xanaa ñaareel mooy xaritu jëkkëram waaw. maire bi nee na ñaareel sonal jëkkëram kese la. déedéet maire bi aawara man ñaareel la waaw looloo tax noonu mu ñuy sànni xeer. lan moo faral tax aawo yi ñaareel bi bu ñëwee fekk aawo yi toog ba mu baax ñu bëgg a ñëw accaparer yëpp maanaam moom moo lépp. déedéet ñun koy duñu def lool déedéet duñu def lool de bu ñu ñëwee kay ñun jàmm rek lañ fi tooge waaw waaye ñoom nag dañuy wane ne daal ñoom moom seen kër xam nga waaw noonu la bu ko defee ñu gis sunu bopp du dëgg waaw.